yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média FM. lu ci mën a am rek Pape Diop nit la koo xam ne boo xoolee ci ay jëfin ak doxalee ndax ma ne ku mënut a téye nitu démbam te loolu yaakaar na ku ko mënut yaakaar na mën a téye ay mbooloo yu bëree bëri te gëm naa ne ku mel noonu nag ku mënut a téye nitu démb moom mën a seere parti yaakaar na du mën a seere am réew te yaakaar na nit ku bu bëggee yor lu toll ne am réew da nga mën a seere parti mën a seere mbooloo ki ñëw tey ak ki ñëw bëkki démb wala fi njaay dañ ne am ndaa toj ndaa sax da bëri ndaa am nit ku bees fàtte nit ku démb ki ku am ful la buñ la bàyyee wala ñu fàttale nga gis sa bopp jàpp sa njàmm man xam ne man doomu aadama la moo tamit doomu aadama dañuy ànd di liggéey néew ma ñëw jàppale ngir mu am rek damaa bëgg ñu ànd liggéey ëllëg mu jëriñu ma jëriñu ma ànd tamit jëriñu moo tax ma àndoon ak moom te bañuy ànd lépp ci ngor ak fulla musuma ko soxlaal benn dërëm musuma ko laaj benn dërëm musuma ko dem fenn ba mu jox ma kër waaye musuma dem fenn lépp lu ma liggéey maa ko liggéeyal sama bopp ba ambassade kon boog ku mel noonu boo ko amee waroo ko yemale kenn waroo ko mën ko téye si téeméer loxo parce que am ñeneen ñu mel ne moom ngir mooy tax li nga bëgg ëllëg nga am ko fit ni lim ñàkk xamu ko nag ndax ñuy toll législative mu ànd ak ñëpp ci coalition ngir ñàkk wante bis bu ndee ba 2019 jub si ba mu jóg ngir demal boppam daanaka boobaa nag lay soog a xam lim ñàkk bu ko teeltu rek defaraat léegi ndax xam ne 2019 boppam moo ko tax a jóg ngir doon président te loolu nag li fekk yoon wi mi ngi koy doxee mun koo may li mu bëgg muy moom ak keneen nag muy yoon ban mu gën a leer fii ak yoon ban yoon wan mi ngi koy dox muy yoon yi di sàggane ñi mu àndal di sàggane ñi mu àndal considéré du doon jox seen wàcc waaye du doon considéré muy man ay keneen ak keneen ñëpp laay ma damaa bëgg ku mu am rek mu aman ko jëriñ na ko téye junni loo xam te bañ ko yemale kenn fas yéene amaa ñeneen ñu mel ne moom di diisoog ñoom di déggoog ñoom wante nit ki boo dee ànd ak moom mu nekk ci naaj yi nga nekk ci kër gi te doo ko bàyyi xel doo ko yëg doo ko nemmi ko doo xool ba xam ma ngay dund wala mi ngi dee wala mi ngi dox wala mu ndox kooku am pour la man du ma ànd ak moom ak kenn muy Pape Diop muy keneen ak keneen foo manti nekk koo xam noonu ngay doxee man du ma ànd ak yow gis nañ ne ñu bari soqeekoo nañ ci parti bii di bokk gis-gis wutali APR est-ce que du ñooñu ci yow lañ bàyyeekoo sax déedéet man mboolem ñi nekkoon ci man ñi mën a ànd ak ñi xam ne ñooy sama responsable tey jii du kenn ku ci jógee am na yeneen responsable yoo xam ne seen responsable bopp lañ woon ñoom te am na lu leen naqari ndax li ma naqar ci bokk na ci loo xam ne ñoo ko bokk naqarloo muy ci doxalin bi nga xam ne président Pape Diop noonu lay doxee ñoom tamit ku am fulla wala ku gëm sa bopp nga xam ne bokk ñoo xam ne ñoo fi njëkkoon nekk ñu leen di leen turaxal di leen dàq di leen sàgg ñu ñàkk jum dafa toog nit ko gëm sa bopp wala nga xam sa bopp buñ la defee loolu wala nga yaakaar ne boo ko nekkee loolu jàpp président Pape Diop bu bëggee am dara na xoolaat boppam bu baax xoolaat ci staffam bi nekk ak moom xool ni muy doxalee ak nitam ay responsable ñi nga xam ne amal na ko njëriñ di ko liggéeyal mu bàyyi leen xel bàyyi jox leen seen wàcc waaye di leen nemmeeku di déggoog ñoom wante mënoo nekk liggéey moom sax boo ko woo du la wuyu boo ko woo amay message du la tontu du amu ci soxla lu fekk bëgg te ñëw ci wala mu am ci soxla woo la loolu du ànd da ngeen nawlante di yëgante di ànd la nga neex dama am ko bàyyi mu doon boppam jërëjëf sëñ bi jërëjëf